ci bis yi nga xam ne nag def nañ ko Agadir fekkee nañ fi benn ndaje mu am solo ndax invité nañ ñu ci benn panel boo xam ne da doon waxtaanee ci wàllum mbayum Maroc ak nonuy dimbalee gàncax yi ngir suuf si dundal leen. ci loolu nag dafa nekkoon tamit journée boo xam ne dafa amoon lancement benn gamme produit ay engrais foliaire yoo xam ni ñu ngi bàyyeekoo fële ci Italie ñu doon ñëw nag présenter leen ko fii. benn entreprise bu tudd Ortidara ñoom ñoo ko doon def invité duñ nag ci bis bi. ni ngeen ko gisee kon fii ñoom seen présentation produit nii lay demee baykat yi dañuy dajee ñëw def présentation en salle xam ni dinañ mën a ñëw nag en profondeur ci produit yi dan la leen mën a jëriñ ñoom surtout jamono ji nga xam ni ñoom dañu nekk di évoluer surtout ci produit fruits rouges yi maa ngi leen fa doon wax muy myrtille muy framboise ndax léegi tamaate bi ñu ngi xam nañ ni mën nañ ko maîtriser nañ ko produit yu bees yi la ñu mën a gën a mën a amee xaalis. mu doon nag journée bu am importance ci ñun ndax gis nañu beneen modèle beneen approche boo xam ni entreprise yi fii ñu ngi koy liggéeyee ak baykat yi ni ñu ñëwee wuy si leen yendoog ñoom poser ay questions yu technique ngir am lu leer loo xam ne dinañ ko mën a xam ci produit bi ni muy agiré ci ndox mi mbaa du ko soppi wala ndegam dina sakanal ndox mi ni muy jëriñee gàncax gi ak yan phase dañ koy soxla ak loolu nu muy demee. vraiment ndaje bu am solo la woon lool te ki ñu ko yëgal moom mooy Laxsen soo leen koy fàttaliku moom mooy ki ñu njëkk dalal ci seeram yi foofu ci Marrakech ci Agadir kon ñu gis ni entre-aide daal am na solo lool seen biir ñoom ndax lu nu yëg dinañ woo seen yeneen mbokku baykat yi ñu dajee fa ca cérémonie yi sax généralement mooy permettre baykat yi ñu gisee ndax ku ne soo jógee ci lii yaa ngi sa tool doo mën a tal leneen. ما ننساوش جنود الخفاء اللي هما الناس اللي خدامين في البيرو مادموزيل ليلى السي حسن السي